état nun noko fal senegal li xalé term bobu xalé nan do duñu dem wax nañu deug duñu dem buy dem da ngay am lu la yobbu nun do am lu ñu yobbu parce que senegal dañu liggéeyu dañu tok rek di xaar état té nun ñi noy état noko fal comme noko fal nak nun no wara jappalé état jappalé nu way lu ñew ñu né état dañu tok ci kéru garab rek di wax té wax yorul réew té la yalla waxu nak moy li am réew mu né na population man rek non la lé di jox jitt moy li senegal du dem fenn bo bëggé dégg dëgg parce que nous ñu ci sunu wal bop ñoo yaq ñu réew ñu li ma ci amon luma lay wax luma ci wax